waaw xam naa it beneen question bu may laaj. waaw beneen question bu may laaj bu jëm ci wàllum xaalis ba tey. waaw natt yi nga xam ne day faral di am natt yi léegi damay gis ni léeg-léeg da ngay bokk natt ñu ne la atte bi par 3 mois la léegi par exemple 3 mois yi 200 000 la mais yow ñoom bi la fekk lisaan dañ lay wax 200 000 la waaye par exemple 20 000 wala 10 000 borom natt bee ko moom te loolu day nekk loo xam ne maanaam droit la maanaam force la daal léegi nag may laaj loolu xaalis boobee noonu moom borom natt bi di jël force la lew na wala lewul alal boobu ba xam lew na wala lewul ak bu lewee tamit ci ban anam lay lewee maa ngi jégal baax si kàddu yi. xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax naan al muslimuuna ala shurutihim al muslimuuna ala shurutihim jullit ñi lépp loo xam ni waxtaan nañ ci ba déggoo ci rek dégg nga maam mën nañ caa ànd doxalee ko noonu lépp lu nu waxtaan ba déggoo ci rek loolu amatul benn problème waaye loolu nag day fekk muy loo xam ni daanaka l'islam dagaloon na ko ba pare mais arrangement yi am ci biir mooy tax mais dem fekk fële lu yàlla xaraamal yonent bi xaraamal ko aaye alquran yi tere ko ahadis yi tere ko ñu naan waxtaan nañ ci ba déggoo ci loolu amut waxul loolu de dégg nga bu dee wàllu natt yi nag ñun 10 personnes lañ kenn ku nekk day natt 1000 francs par exemple kon ku tegg yaakaar naa war ngaa am 10 000 francs léegi ñu ne am na ci benn 20 000 boo xam nag dañ koy jox dégg nga maam Mariama Seck mii ndax comme moom mooy téye xaalis bi te téye xaalis dafa metti te temps moom lay jël di ko ci def ñun ñëpp kenn defu ci benn effort ñu téel la noonu ba teggi jot nga teggi loolu moom mënul nekk léegi ñu déggoo ci loolu 10 000 nga waroon am mais léegi nga teggi ñu ne benn 1000 francs bi ndaw si lañ koy jox léegi 9000 lañ lay jox ñu déggoo ci loolu amul benn problème waaye nag fi muy indee problème mooy bu leerul léegi 10 personnes lañ ko teggi 10 000 ngay am ñu dem ba war laa jox sa 10 000 ñu naan la 8000 lañ lay jox parce que 2000 yi borom natt bee ko téewoon nangam loolu mën naa indi problème loolu itam dafa day mat di teel ñu waxtaane ko loolu moom moo tax kon xam naa loolu ñu jàppee ko xel noonu rek insha allahu taala al muslimuuna ala shurutihim daal jullit ñi lépp luñ waxtaan ba déggoo ci rek mën nañoo doxal loola waaye côté natt yi moom loolu moom moo ci am même bu dee ba ci côté alamaan ji sax loolu moo ci am ndax téye xaalis moom daa métti kee téye ko ba dig ba jot rek nga ñëw encaissé dem sa yoon li gën mooy ñu waxtaane ko ba mu féete boor mais di ne ko dama lay téel waxoo ko ne dama ciy jël dara muy joxe di joxe ba bisi ñëw nga war kaa jox 10 000 francs nga jox ko 9000 naan ko 1000 francs yi fee la dugg mën naa bañ a comprendre te loolu leeru boobaa moom day nangu foqat ci parce que moom daa foogoon ni da nga koy téel rek loolu moom mooy li ci nekk incha allah